alayhinna bil ma'ruf waaye nag walil rijaali alayhinna daraja maanaam góor ni mu amee ay droit ak i devoir noonu la jigéen amee droit ak i devoir waaye ku góor ki nag ëppalee na ku jigéen ki benn daraja donc su fekkee ne yow da ngay sëy maanaam su fekkee ne xëy na soo sonnee nga xamal ki nga nekkal ne ko man damaa sonn mu xam ne da nga sonn waaye su fekkee coono chaque jour nag góor moom góor rek la soo ko bëggee dëkkal ci loolu nga ne coonoy liggéey bi wala nangam su yàggee mën naa jur problème seen diggante quoi mais loolu ay mbiru rëbb yi ñu ciy wax moom amu ci. dëgg la. loolu daal yéen ñaari nit la ñaari magum jëmm yéenay xool naka ngeen def ba am ay terrain d'entente loolu daal mooy li ci am solo. kii. waa Cheikh Ahmed Cissé man damay laajte ndax maanaam ku jigéen man laa bëgg takk quoi mais moom bëggul waajuram xam ko léegi nan laay def ba takk ko est-ce que c'est impossible ma takk ko sans ndigalu ay waajuram wala mën naa ko takk su ko bëggee wante nag du mag 19 ans la am man ma am 22 ans. non maanaam sëy dans les normes xëy na ñun suñ société ni mu tëddee loolu moo jur problème bi maanaam suñ société nekkul société boo xam ne day jëfee njàngaleem yàlla société boo xam ne la aada lañ ci jiital léegi nag comme société bi aada lañ ci jiital am na loo xam ne yow soo ko bëggee def it day nekk problème ci sa diggante ak ñi nga xam ne ñoom nga ko séqal mais su fekkoon par exemple li yàlla jàngale la yàlla moom kenn képp la wax ne dañ koy takk ci ndigalu ay ñoñam te sax du ndigalu waajuram mais ndigalu ay ñoñam mooy koo xam ne par exemple dañuy wax ne jaam la nga xam ne loolu amoon na ci jamono boobu li yàlla di wax ne fankihuhunna bi izni ahlihinna mu ngi nekk ci surat 4 verset 25 mu ci suratu nisaa yi aaya 25 kooku rek dañuy takk ci ndigalu ay ñoñam te ñoñam gi sax suñ ko waxee du ay waajuram mais ña ko moom la mais su dee koo xam ne moom gor la moom sëyam ndigalu waajur nekku ca charte mais nag loolu ci cadre islam la ñuy wax nag su fekkoon ne nit ñi dañuy pratiquer li yàlla wax ndax léegi nag sëy maanaam ni ko yàlla jàngalee su fekkee ne ay nit dañ koy defee noonu suñ ko defee noonu nit mënu faa tudd comme li ñuy wax njaalo ndax njaalo moom ci wàllu diine la mais nag comme ñun société yi ñuy dund ni mu tëddee loolu mooy jur problème yi mais fekkoon li yàlla jàngale moom problème yooyu amu ci moom kenn rek la wax nañ ko takk ci ndigalu ay ñoñom mooy koo xam ne ab jaam la mais ku dul kooku yàlla waxu ca loolu du ca charte noonu la demee. Cheikh bi ziar na maa ngi ko jàmm laajal ma ko ne booy julli moom moo ne booy julli moom maa booy da ngay wax Allahu akbar ak ay subhaana rabbil azim moom inna ay aaya xam ne moom moo koy wéral si biir julli bi bari mais ndax aaya yooyu bu ko yàlla wee exactement pour dafa wax ne boo leen julli boo leen sëggee ngeen wax subhaana rabbil azim wala boo leen sëggee ngeen wax Allahu akbar ndax moom loolu yàlla moo ko exactement pour julli wala moom moo jël moom moo xalaat ne rek comme mooy alxuraan war nañ ko mën a def si julli te peut-être moom moo képp kuy àtte budul àtte yàlla yaa ngi bokk yàlla ndax moom léegi moom suñu jëfee li ñu wax lu mu wax moom di julli di wax Allahu akbar di wax subhaana rabbil azim te yàlla waxul ni moom boo leen defee nii wax subhaana rabbil azim ndax moom ku ko jëfee doo jëfee ay waxam moom ndax bu boobaa di nekk bokkaal yàlla. d'accord dégg naa li mu wax maanaam julli dadul lu bees loo xam ne ci depuis yonent yàlla Ibrahim lañ tàmbali di ko def yonent bi suñ borom moo ko digal mu topp millata Ibrahim moo ne ko summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan wa ma kaana min al mushrikin yàlla moo digal yonent bi mu topp millata Ibrahim ñun bi ñuy wax ci julli dañuy wax ne li nga xam ne moom la ñuy def ci julli ana lan moo ci am delluwaay ci téereb yàlla. baal ma bala ngay continuer. maanaam question bu njëkk bi nga xam ne waa ji dafa waxoon ne ndax mën naa takk xale bu jigéen bi am 19 ans moom moo am 22 ans te waajuram du ko yëg alquran daganal na ko maanaam da nga tontu ne mën na nekk kenn rek leen mën a takk teg ñoñom duñ ko yëg mooy jaam. waaw kay su fekkee ci islam la wax. ça veut dire que jigéen bu mu mën a doon nga mës a sëy comme ñun li ñuy wax den ku mës a sëy mënta nekk kon ku mës a sëy te nga doon jigéen mesure amoo rab feebaroo mën nga ànd ak sa far ci imam bu leen neex ngeen am seeda ñu may leen ngeen see ngeen dem seen yoon. waaw loolu su dee alxuraan loolu moom loolu mooy li wér. yàlla na la fi yàlla yàggal lool te nga wér même ma ñaanal la yàlla na nga fi yàgg
yàlla na nga fi man xeli xale laa am ne gis nga julli yonent bi nga doon wax sa leer na nañ li nga wax loolu du dëgg continue man muumin la Ahmed maanaam li nga doon wax maanaam leeru tegi léegi far na leer nañ yëpp leer na doxal daa yow am na benn égyptien bu nekk fii waaw bëgganteeg xale bu góor papa ji na duñ ko may nit ku ñuul ñu ñëw ci man it xoolal rek jàng yu njëkk yi ma naan ko daganut suba ma mayee leen walaay réew mi yaa fépp xam-xam. non loolu def naa ci ay vidéo depuis des années loolu. tellement wax yooyu man maanaam lu jëm ci góor ak jigéen rek wax ma ko man yooyu suma domaine. non loolu def naa ci dinaa la yónnee benn vidéo bu ma ci def. maanaam sëy ma yónnee. dinaa la ko yónnee d'accord. xoolal gis nga sëy yàlla da ko yombal goo xam ne jéggi na dayoo est-ce que xam nga lu tax njaalo bari. wax ma loo ci wax dëgg la Mbacke. jafeel gi ñu jafeel sëy képp moo tax njaalo bari. très bien surtout Sénégal. waaw maanaam gis nga dama lay wax benn affaire soo demee ci alxuraan. sëy ñaari ponk déglu su Cheikh Mbacke di wax da ngeen di déglu waxal sëñ bi. xam-xam soo demee ci alxuraan. sëy ñaari charte yi la am. ban ak ban. waxtaan ba jiboo ak can. yaa dégg diine te woyofal ko nga ne say ñaar. non mais ma ay bàjjan may gu njëkk gura bokku ci. non. te ma wax la benn affaire bu doy waar boo xam ne yàlla wane na ko. waxal. maanaam jigéen mën nga koo fase sax te fekk joxe koo can te fekk sax warala guñ ko fixé guñ ko. loolu nuy demee moom. ok soo demee ci alquran suratu baqara aya 236. nga ne suratu baqara aya 236. 236. yàlla moo ne. laa junaha alaykum in talaqtumun nisaa maa lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. ko moo dégg de. maanaam du aay ci yéen su ngeen fasee jigéen ñoo xam ne laalagu leen ça veut dire que consommé gu leen mariage bi. waaw. wala boog warala guñ waru gar. ça veut dire que jigéen mën nga ko fase sax te fekk warala guñ waru gar. ça veut dire fixé laa de fixé guñ ko. parce que yàlla dafa indi ñaari situation bi nga xam ne fixé guñ waru gar ak bi nga xam ne fixé nañ ko. te ñaari aay yi ñoo toftaloo bi 236 bi 237. yaa dégg de. non loolu kii waxoon na ko fi suñu bàyyi jooju waxoon na ko fi Ahmed Khalifa Niass. waaw te la mu waxoon lu wér péng la Sénégalais yi tëbaka dal mais li mu wax lu wér la. mais Cheikh Mbacke kon xale bu jigéen bu nekk Sénégal di topp yàlla waxut aada de waxut sunna yi hadisi dof yi gars yi dajal waxut yooyu de. waaw non waa ne xaw ma ndax loolu mais da ngay wax ak sa sëriñ bi nante bi quoi. man fu mu nekk ñëpp bàyyi neen kii Amérique la nekk bari alal ba bëgg a dem maanaam fu mu nekk yow su ma diggante yow ma ne na ci seytaane xeeb doole suñu diggante jeex na tey. non baam yow moom yow yaay sëriñ bi man duma sëriñ. non mais man dama doon naxee di leen wax naan hadis bi di am fu ma jàpp taalibe yow nga ñëw libéré ñu. mais amul problème parce que en réalité yow yaa tax ba ñu dem ba dégg lu ni mel. mais da nga leen libéré fu mu nekk mënatuma leen a jàpp ay hadis laa amoon ak ay tarixa ak sëriñ. non mais yow sa waxtaan nga am yow ñoom sa waxtaan la ñuy wut si sa waxtaan xam nga yow li ngay waxtaan man mënuma ko. xam nga yow sa waxtaan man mënuma ko léegi nag kon yow lu mën a xew man moom xam naa ne ñu bëgg yu xumb yëpp su ma toogoon di waxtaan ay nelaw la ñuy def quoi ok naa la bàyyi ak ñoom rek. ki naan number wave please non plus wave mën na jël 77 369 00 00 mën na ko jël quoi. uyul beneen taalibe uyul. Cheikh Ahmad même man sax kii dama jébalu ci moom de man suma sëriñ jaa fu mu ne nii jox naa ko kii man kii laa doon wër man Cheikh Ahmad musuloo maa yóbbu fi ma koy yóbbu tey te dama kontaan. ma tàggatool sëñ bi nga génn suma la. yow yaay sëriñ bi. na la tàggat dafa ndànk rek xaaral non yow yaay sëriñ bi. non fu mu nekk nii man je suis mal à l'aise. les mondes parents non. ma ne ko les mondes parents kii fu mu nekk nii da nga ñëw suma kër. nangu sumay taalibe jël suma mbooloo libéré leen. non yow yaay sëriñ bi. sëriñ bi yow la man du ma sëriñ. man kay léegi def ma sa waxtaankat. yow daal lu mën a xew saa yoo bëggee waxtaan bi rek woo ma ñëw waxtaan man maay sa waxtaankat yaay sëriñ bi man maay waxtaankat. wóorul parce que da ngay libéré taalibe yi. yow da nga leen di libéré nice. mais libéré taalibe yi fu mu nekk nii.
non waxtaan xool yow taalibe yi mënuñoo libre ndax fi mu toll nii man instant man maay sa waxtaan kat suñ bëggee dégg sama waxtaan kay fii la ñuy ñëw. non ba pare yow soo ñëwee gars yi xoolal démb ma toog ci aéroport dina ñu naan ma boo fi nelawee bu Cheikh Mbacke ñëw boo nelee ñun ñëpp ci la ñuy désabonné. déedéet kay ma menacé. déedéet kay. avocat yu mag naan ma Cheikh Mbacke ban jour lay ñëw. tey fajar fan yii yëpp xam nga damay nelaw du ma live guddi laay ñu ne ma.